léegi Mbaye bala may jëlaat kàddu gi. non samay kàddu du sori mais damay dëggal rek li sunu mag ji wax kii dëgg la naam nit ñi jaale di jaale famille Jimi Mbaye Mamadou yàlla na ko yàlla xare ci waaye bu ñu waree loolu yëpp ñun dañ koy jaale bu moom Youssou damay faral di wax naan bëgguma sax di wax ci moom ñi amul dégg dina ne sama xarit la moo tax déedéet ni ko yàlla def lay wax muy ànd ak nit di def ba sunu borom def leneen nga continuer di def démb la ne jëmm ji toog yéen ñëpp téye leen li ngeen yor bàyyi leen maak li ma yor ma def li ma war a def ci lépp kon yow dañ lay ñaanal nga wér yàlla teg la loxo sutura àdduna ak àllaaxira ndax kat li bootu sa ginnaaw moo bari waaye onkuloo gañuloo defuloo leneen lu nit warta def yaa ngi boot ñëpp defoo ci ngistal yaa ngi dimbali bay dimbali ñi nga xamul yaa ngi fay bay fay ñoo xam ne sax xamoo ndax ñi xëy si Youssou que Dieu te protège nit bu baax la nit bu mën sa nit bu am maana man li ma lay wax moom mooy que le prophète t'accompagne amal jàmm